Ani bandi Facebook yi. Welcome to Facebook. Ani bandi Facebook yi. Welcome to Facebook. Bandi Facebook yi. Jai tari misjiji jani. One more bandi Facebook yi. Jai tari fatari konari kain. One more bandi. Tey boo tey kenn du la cipatu. Cipatu boo xam sañoo ko de. Donc puisque màggal bi moom la ñuy programmer instant bi dañuy teg benn clip boo xamante ne dafay fàttali nit ci mouvance ci dem Touba préparation yi. bu leen ko seetaanee ba pare mun ngeen génn jël seen oto rek jaar yoonu Touba mais avant ngeen di dem dama leen di proposer benn woy boo xam ne waa gis-gis ñoo ko defar day démasquer waa Facebook yëpp maanaam ñii Photoshop ñii caméra 360 ñii trafiqué personnalité. Genre toi n'est-ce pas? dafa teel quoi aussi bon après Facebook c'est un autre monde. C'est un autre monde. Tout ce qui m'énerve sur Facebook, il m'arrive de tester les gens moi personnellement de mettre une vilaine photo mais tout le temps tu vois mais j'aime franchement mais bu xam ban côté nga ko tojee moi j'appelle ça l'hypocrisie facebookale. oui man de buñ la ko waxee yow yaay xool nga toj bu baax wala toj bu baax. Facebook da ngay bind sax ni j'ai perdu ma mère ñu bind la j'aime du ma ko après loo bind dañuy mais est-ce que côté boobu dañ koy liker pour wax la on te soutient. ñu commenter c'est vrai hein. ñu commenter bon après comme on dit les conditions d'utilisation on n'a pas reçu de formation. y en a yu jaawale aussi inbox ak outbox et qui passent tout le temps à parler de leur vie sur Facebook. ah bu ñu dankee ceeb ne vraiment tey dank bi diw bu bëree génn énervé ils écrivent bon c'est un choix sous la douche. mais c'est cool c'est ce qui fait le charme de Facebook parce que am na ay jamono yoo xamante ni amul woon ay réseaux sociaux mais maintenant même bu fekkee da nga wéet yaa ngi ci Facebook bi ce qui dérange un peu mooy kenn amatul jotu peut-être waxtaan da ngay gis sax nit war a soxla ku ko dimbali au lieu ñu dimbali la ñu lay photo. C'est vrai qu'on a parlé de tout ça. Non parce que léegi génération bañ a rate dara la dès qu'il y a un souci j'ai une copine Ami Diop dañ doon dem suñu kër di génn. mu ñëw ba ci escalier yi daanu. waaw au lieu de photo. non on est toutes venues. tiim ko di ko photo. alors puisque je raconte aussi l'histoire de quand l'autre là il se sortait de la voiture. son copain là. Écoutez snap ça. au lieu c'était moi en fait elle m'énervait il fallait que mu wàcc sama oto bëggatuma ko yóbbu ñu xuloo en chemin en cours de route alors moom moo koy jëriñ di ko génne oto bi au lieu mu tëj ci boppam pour toog ci oto bi wala mu baalu ma àq muy photo boppam. di filmer boppam pour dugal ko Facebook c'est grave. mais comme Facebook quand même neex na lii def charme mooy waxtaan yeeg ñoom seen peut-être loolu moo tax ñu tudd réseaux sociaux. en tout cas bandi Facebook yi la ñuy wax. comme ñun dañu am tradition ci yeewu leen bu ñu xëyee lundi n'hésitez pas résumer leen seen week-end en 3 mots Bijou mu ngi sànni léegi hashtag bi ci page officielle. ma yokk ñi naan pomme ñi naan sama sikkim laa lekk dama xaw a am yaram lekk gi à partir de lundi prochain moom yeewu leen de folie lay nekk ak lan Bijou. benn clip boo xamante ne Pape Cheikh je pense que day dénoncer ñi nekk Facebook yëpp parce que bandi Facebook la ñu ko tuddee waaye gis-gis ñoom ñoo ko génnee dañuy wane nit yi ci seen vraie vie ak en réalité li ñuy wane Facebook que ce soit au niveau des photos photoshopé ou prise avec la caméra 360 yéen a ma gën a xam. dama koy def da ngeen koy def ak surtout trafiquant de personnalité yi sur Facebook. di ñi la naan maa ngi États-Unis te boo xoolee localisation bi ñu ngi sa ginnaaw kër toog di waxtaan ak yow xam nga yooyu yëpp daf ci am. donc ñoom dañuy sama xarit ba Aïssa Diallo xam naa daf maa bañoon a gis on s'envoie des messages sur Facebook. alors je lui fais mais alors foo nekk fekk maa ngi koy séen quoi. mu ne maa ngi Ndar. ma dégg tali bi fekk ko ci oto mu toog ma ne ko xam naa ndara jege rek. du man laa la waroon wax Pape Cheikh man yooyu du man laa la. ma ne ko ndara jege rek Facebook dafa graaw. dafa graaw Pape Cheikh li ci nit ñi di wax ñëpp. non mais bu ma doon moom dama naan la du man dañoo niroo dem sama donc loolu moo tax ñoom ñu defar clip bi c'est très actuel. actualité la. et je pense que ñu bëri dinañ ci reconnaître seen bopp. c'est que bi balaa muy wan. je devrais si ñoom te yow tam dafa pop de. maman. Tata Fall lay door si Pape Cheikh yow ñu defal ma sama chignon bu pop bi nga toog di ma kookali depuis 5 ba ma paree ñëw chignon ko en attendant clip bi di jàll lii laay tegal la ko bandi Facebook par gis-gis.
Ani bandi Facebook yi Jai tari mischief yangi Walma bandi Facebook yi Jai tari vantari konari kany Walma bandi Facebook yi Tromper blow katumani wala Mr. Lover Walma bandi Facebook yi Foto satan gede satan Wame pop shop don't stop Walma bandi Facebook yi Jai tari mischief yangi Ani bandi Facebook yi Click ma dugg si adresse bi tapé pass yegg si géew bandi yi Ani bandi Facebook yi statut bi jaafewul ni nga benn xaala smiley toog xaar comme si yi Ani bandi Facebook yi seppi ñi amul soppe xaw a aimé ñi poté ku amul bës doo ko faale Ani bandi Facebook yi jaay taari mischief yangi bandi Facebook yi ñi dàkk fen ñi bëri fem bëri blem bëri gen Ani bandi Facebook yi gu ñor nga wax setu ñàkk xorom bi ci rax Ani bandi Facebook yi mis chip jaay jàpp everyday nga dugal photo jaay sax Ani bandi Facebook yi jaay taari mischief yangi Walma bandi Facebook yi jaay taari vantari konari kañ Walma bandi Facebook yi tromper blow katumani wala Mr. Lover Walma bandi Facebook yi foto satan gede satan wame pop shop don't stop Walma bandi Facebook yi jaay taari mischief yangi Ani bandi Facebook yi balaa nga xam ne Facebook a neex grand théâtre bi muy doog a pare day gis ñu dugg ci duusu grand théâtre yi photo seen bopp Facebook non mais on est tous ay bandi Facebook su ma su grand théâtre yooyu dama faa photo ba tay saa ba duggee rek comme xeetu duus yooyu gëj naa ko gis wala amaana sax du koy faral bi ba duus yi des dama faa photo jëloon nga kota photo bi parce que c'était magnifique non mais parce que douce yi dafa douce ne me demandez pas la laa doon def ci douce grand théâtre yi ce qui m'a tiré ci douce yi dafa et tout ça et je suis pas le seul je sais que ku ci dugg foo mësta gis da ngay photo parce que voilà donc on est tous des bandits Facebook il y en a qui en font trop aussi hein c'est vrai parce que parfois Pape Cheikh caméra 360 je pense que dinañ ci wax ci application yi Abdou Diouf xam naa da ko doon romb ci francophonie bi rek mu xool ko ni dugal posté Facebook ne moi et l'ancien président mon grand-père l'ami intime de mon père et man je reste convaincu que Abdou Diouf xamul papaam xam naa doon romb rek kooku bandi Facebook la bandi Facebook la Pape Cheikh ba pare bandi Facebook yi parfois caméra 360 nga gis ko ci photo parce que foofu da ngay changer sa teint changer lumière yi ba nga xam ne nit mun na taseeg yow ci mbedd bi du la xàmmee alors que Facebook la lay gis donc voilà c'est dédicace à tous les bandits Facebook en commençant par nous ici sur le plateau. Yes, on est tous des bandits Facebook. Stéphane, bandit Facebook ou pas? Non. Ok. Qu'est-ce que tu fais sur Facebook d'habitude? Facebook juste communiquer. Ok. Par rapport ak yi may def sama page bi sax jeexal ma ko mais damay communiquer lu bëri sama. D'accord, tu ne parles qu'avec ce public rek ngay waxal say fans et tout ça. di poster tout ça mais bon parfois di nga gis ay affaires yu xaw a bizarre. D'accord. Mais on s'en fout. Ah noonu la quoi, c'est pas grave. Chacun est libre. Ah oui, chacun est libre de faire ce qu'il veut sur Facebook. Est-ce que bi nga yeewoo lire nga journal?